asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax les ziar di la wax dal leen ak jàmm fii seen chaîne Dakar People. Ginnaaw bu Soumboulou Bathily accouché doom bu jigéen tey la doon ngénte doom ji nag mi ngi koy tuddee Mame Diarra Diop. Soumboulou di am mbégte en même temps nakar ci wax ju ñaaw biñ ko doon wax ñu naan day tas du am doom dafa am rab lu nekk ñu ko doon wax ñu ngi koy nakaru bu baax a baax ci sénégalais yi dinaa nag jëkkëram nekk nit ku baax nit ku yiw nit koo xamante ni du coow mukk te itam du wax mukk lu ñaaw te mi ngi kontaan ci borom këram ci téye bi mu ko téye ak jàppale kon nag Soumboulou ñu ngi lay ñaanal bébé bi dunu te am ndey ak baay ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon fii seen chaîne Dakar People.